سألت ربي تنقلت تائرون. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi baaxoo ànd ak touba.net moo leen di nuyu di leen siyaar di leen yëgal tolluwaayu liggéeyu Daaru Marnaan ca kaw muy ndigalu leen alxaaji Maam Cerno Mbàkke joxoon muy ab bâtiment bu ñuy amal fii ci kër gu mag gii di kër Serigne Cheikh Awa Balla. liggéey bi nag taalibe yi chaque àllarba danañ fa daje di ko taxawal jamono ji nag ñi ngi toll ci kuulaas ku ne xam na ne ñàkku taalibe yi ñoo man lii lépp kon ñi ngi soññuwaat mboolem mbokk taalibe yi fu waay nekk moo xam bitim réew wala ci biir réew mi di leen xamal ne mboolem dërëm bu ngeen daan yónnee ci Daaru Marnaan ca kaw wala téeméer wala ñaari junni wala million liggéey baa ngi nii ñu leen di wan suñ boroom nag li ko waay defal danañ la ko fay. kon ba tax na ñu ngi soññuwaat mbokki taalibe yi mboolem koo xamante ne nii jaayante woon nga yeesalaat sa jaayante te xam ne liggéeyub Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am. ba tax na Serigne Mouhidine Mbacke di njiital liggéeyub Daaru Marnaan ca kaw mi ngi leen di soññ yéen taalibe yi ngeen gën a farluwaat ci addiye ji ndax liggéey bi dañoo war a jébbale caabi ji te dafa doon liggéey bu mucc ayib. ba tax na ndaw yi Daaru Marnaan yi sa àllarba danañ dagg seen liggéey ñoom ñëpp ñëw ci biir liggéey bi ngir barkeelu ñi nga xam ne amuñu doole joxe kon nag yow mi suñ borom dénk doole poos ñu ngi lay tàllal loxo ci liggéey bii te xam ne lu fu waay denc suñ borom war la ko fay ëllëg yow ma xiyam jërë ngeen jëf Mamour Diop Mbacke Kajoor ci kàddu gi. والكل من بسوء في أمارة وقبلوا بسوء أسدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. boo liggéey da ngay bind touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah.